teewal di wax muy sama frère Mor Faye yàlla dafa dem mu xamal tawoon loolu tax may wax ñun nag suñuy doléance bari na lool ba mën ñu koo tënk ci 2 minutes xanaa rek dañ ciy jukki lenn ngeen yóbbaale ko di wax ne bu dee doléance jeunesse problème mu jeunesse bi mooy problème mag ñi mooy problème jigéen ñi kon ñun ñëpp ñoo bokk benn problème bi si ñëpp mooy dëkk bii ëllëg dafa war a am ay Diomaye Diaw ëllëg dafa war a am ay Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour nga mën koo am nag ndaw yi dañuy jàng mooy jàngalee sa doom pour nga mën cee séntu réussite boo ko yebalee ba pare seen xel day dal mais dëkk bii parents d'élèves yi bu ñu yebalee seen doom yi ñuy jàngi seen xel du dal parce que fële xale yi jàngee muy école ba miirewuñ ko ñoom ak nag yi ñoo ko bokk ñoom ak baan yi ñoo ko bokk te nag war na romb ñi jàngee si école boo xam ne kenn collecté wu ko muy benn beneen bi mooy dëkk bi naam am na courant mais boo fi ñëwee guddi da nga yaakaar ne amul courant parce que courant bi doyul dañ koo war a dolli côté bi ñu wut ñu ne nga léegi seen bi dëkk bi 100 nangam mètres ñu ci ginnaaw wala 200 mètres côté boo génn côté bi ngay mujjee dox da nga dox lu mat 300 mètres ci ginnaaw doo gisaat photo lampe en même temps pour lampe bi dafa sooy bu ñuy tàkkee beneen du tàkk beneen du tàkk dëkk bi bëgg nañ ñu yokkal ñu suñu courant bi beneen bi mooy ñun jeunesse bi ngay gis bi yëpp amuñu xëy xëyam ndaw mi bëgg nañ fu ñu si jàppale taxawuñu si maanaam jàllale suñuy doléance boobu peut être ci kaw beneen bi mooy dëkk bi ndox mi doyul parce que bu nag ñi naanee nit ñi duñ naan rawatina nag bay moom kenn mënatu ko rek kenn mënatu fee bay jeunesse bi amuñu benn place publique jeunesse bi amuñu ko te jeunesse bi war nañ bu ñu amee seen programme danañ ko def te duñ déranger benn mag waaye jamono ji ñu def suñu programme foo teg mag ñu ne du foofu te ndaw mun na xëccoog mag te ku ne ndaw nag nga ndaw mun na ñàkk a foofu terrain bu bëri amuñu ko te suñ terrain bu bëri boo te ñu ci bëri wala nag yore xëy wala nag yore regroupé bu ñu xëyee bu ngoolee bu ñu ci bëri poussière bi dañu dugg jeunesse bi kenn wératul waaw bon su may terminer nag am naa sax suñu père Talla dañ si ñëw mooy suñu jumaa ji ku ñu si jàppale tamit ñu jël waaw jumaa ji ku ñu si jàppale jël comme ni ko waxee nag temps bi ak na kon xam naa foofu rek la ñuy yemale monsieur le maire yàgg ngaa ñëw fii ay dëkk xam nga suñu armée yéen a mel jaaru bu ñu si jàppale tamit ñu jël asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbooloo mi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam bu ngeen ñëw di ko jox seen Diaspora Mbacké honorable député ñu joxal ma ko mbooleem lii bu ma ak rawaan bu ma àndoon mu jóge ko Mbacké di sant di gërëm monsieur le maire di ko wax Saare Réwéli ak ngeen ñoo ngi leen di alors mu ne alhamdulilahi rabbil alamin comme suma xarit Samba Mbaye jaar na fi tout à l'heure doon suma xarit di suma frère ñu yàggoon na doon ay adversaire mais mun ñoo doon ay ennemis parce que ak élection lu mënoon a tax lu mënoon a xew suñ ko jógee ko ñun maa ngi moom ñooy bokk naan ataaya mais élection mu doon engagé boo xam ne dara ñu ko lu koy dëkk bi muy def ci yooyu loolu dem ba gis ko ñu ko yàlla def ñu waxtaan mu ne ñun kat dañoo war a ko waaye ne ko ànd defar fii kon maa ngi koy sant di ko gërëm député yi ñu am nag ci commune Sadio bi ci département Mbacké dama wax alhamdulilahi rabbil alamin ay loolu principal honorable député laa lay wax bi politique sa doo ba léegi nii dana ngeen gis fii benn victoire boo xam ne nii mosu leen ko gis ci Sénégal ba député yi gagné ko wax daaw suñu amee seytaan rajim dafa am benn aaya boo xam ne dama ko jàngoon ci alxuraan ci coronavirus laa ko déggee woon
léegi ay boobu ci coronavirus laa ko déggee woon mais parité bu nga gisee parité aussi les fréquences de parité tey laa koy door a xam parce que tey boo ñëwee ci village bii nii ak problème yi fi am doléance yi leen di wax ak dëkk nit ñi nga faju mënu faa jóg wërul donc ñun amuñu hôpital amuñu leneen loolu dama koy jël ma yóbbante ko suñu ñaari député Awa Seck ak Mame Fatou Mbodj ñoom di leen comprendre parce que jigéen ñi fii yor ñu leen jaar nu mu mel ku toog ba am 9 mois nga yor fee jaar ñu teg la ci kare di yóbbu la Sadio buñ demee dañoo dal yaat beneen malade dañuy bu ma daa profité ba gërëm ci monsieur le maire Diomaye Diaw parce que éco boo ko waroon a def da nga doon doon ko Mbacké donc léegi nii danañ dem defi éco Sadio mais nag soo amee 7 8 mois soo demee defi éco Sadio boo ñëwee malade bi ngay indaale moo gën a garaaw bu nga yóbbaale woon yoon bi seen seet bi ngeen ko donc li xew li nga xam ne moo fi métti lu bare Assemblée nationale yéen moom da ngeen koy def incha allahu rabbil alamin te développement nag lañu bëgg développement Sadio Sénégal ñaar ñoo ko yor bay ak sàmm Saloum mooy bay Jolof mooy sàmm ko doo bi jógee ko Colobane suñ ko yóbboo comme dem ñu njëriñ ñu lu Saloum bay danañ ko mën a importer yóbbu ko foofa lu Jolof sàmm dinañ ko mën a yóbbu foofa ci sud bi képp koo xamante ni bëgg ngaa dem Fuuta wala leneen au lieu ngay demati dem jëli contournement bi donc pour ñu développé fii yoon yi moom gis ngeen li ci nekk mais gis naa leen ni mbokki banal ñu ngi di nuyu xam naa ne ci turu délégation bi jugee Mbacké ci lañ leen di nuyoo teg nuyoo bi ci loxol chef de village Baye Abdou Faye teg ko ci loxol jigéen ñi suñu bàjjen ki ne jiite ko teg ko ci loxol ndaw ñi teg ko ci loxol Mor Talla May Samba Mbaye ak suñu liggéey jàngan Faye ñu leen di jaajëfal ci mobilisation bi xam naa ne guddi na waaye malgré loolu yéen a ngi fi taxaw di ñu xaar depuis 14 heures ñoom ngeen waxoon après mu dem 16 heures après mu dem 19 heures mais ci turu délégation bi ñu àndal Serigne Cheikh Thiaw Mbacké jiite ko honorable député soxna Fatou Mbodj honorable député soxna Fatou Sow ñu ngi ànd ak tamit amee parti bi ku ci noonu Serigne Khadim si la nuyu vraiment délégation bi am na solo dañ ñëw nañ ci jukki ñëw rek di nuyu bu baax di ziare di ko jox suñu wàccuwaayam suñu Serigne Assane Mbacké ak Serigne Mamour Mbacké ñu leen di ziare xam naa ne discours bi dafa jaar ay doléance la ñu jëm ci dëkk bi waaye généralement doléance yooyu mooy yu am di Sénégal njàng mi baaxul Sénégal faj mi baaxul Sénégal yoon yi baaxul Sénégal ndaw ñi amuñu ay fii li xew banal moo xew Kambel moo xew feneen ak feneen te loolu moom moo tax le 24 mars ñu indi Sénégal bu bees son excellence Bassirou Diomaye Faye jiite ko le premier ministre Ousmane Sonko nekk ci bopp gouvernement bi ñu war a fal une assemblée le 17 moom mooy liste bii une assemblée boo xamante ne ni assemblée de rupture ba ni ko Serigne Cheikh waxee barki démb fële ca Thiaré Mbaye bis bu ñu demee ba war a teg budget ministère des transports ak infrastructure bu ci commercial yi bokkut bu ci tamit Thiaré Mbaye bokkut bu ci loo xamante ni intérêt yu département Mbacké bokkut la ñu ngi sañ a taxaw bañ ko parce que waruñoo doon député yi ñu député bi doon di pàcc ak sarxolle lan moo ñu yëkkati incha allah rabbi mooy les intérêts du département de Mbacké li waram banal am fi li waram feneen am fi kon mbokki banal xam naa ne ñu moom formalité la defoon nañ ko fi jëmay président bi mën nañ ko fas yéene defaat ci élection législative yi nii liste bi benn la mooy benn bii moo war a defar Sénégal le 17 incha allah fàttu vote ji la woon waaye bii paa dañuy fajaru dem vote ji ñu ngi ñëwee fekk ko fii ci penc bi jërëjëf. yéen waa Sadio ak ñi mboolem ku ngeen ànd ak rek mag ba gone maa ngi leen di masawu fi coono yi xam ne sonn ngeen lool ndax suba ba tey yéen a ngi ci programme kon nag du jar ñuy guddal fii si Gaïndé Tamsir nuyu nañ leen yéen ñëpp di leen dalal jàmm
dal leen ak jàmm fii si Gaïndé Kër Tamsir monsieur le maire Diomaye Diaw nuyu nañ la yow lu bëri jërtoon sax bu la neexoon nga toog Sadio sax woo ñu ñun ñu ñëw ndax am nañ si yow yaakaar démb ba tey di ko fañ daggoon bu nekk rek fa la ñuy daggaat waaw fañ màttoon ñu dagg ñu màttaan ñu dagg fa lañ koy ñetteel incha allah bu ñu fi yàlla bàyyee fii ci Gaïndé Tamsir waaye jafe-jafe yi moom daanaka xam nga ko hôpital amu fi ay yoon gis ngeen yoon yi ngeen jaar ba ngeen ñëw buñ demee Touba dañuy yenn ba ngoon jot ndax ñàkk yoon jigéen ñi tamit buñ bëggee dem hôpital ay sareet ak lu nekk di nga si dugg ba doog a mën a dem loolu xam nga ne métti na te boo amul wér mënoo def dara lu sotti maal bii nga ñu defar tamit ñu ngi la fiy ñaanal député bii ngay yóotu yal na ko yàlla teg ci say loxo ci barke bi alquranu karim wér gi daal moom santé bi daal mooy lépp ñun daal luy mën a am wér gi yaram moo ñu ko gënal wér gi yaram daal mooy suñu lépp ndax buñ bëggee faju dañuy sonn yoon wi nag moom dama koo jëlale fu ne ngay wiraasi doo ko mën a dem fi ngay dem yow jërtoon sax ngay ñëw Gaïndé mënoon ngaa toog boo ñu toogoon ne ñu dox leen ñoom ñu dox fekk si la ndax ngor lañ la xamee ak diine ak l'islam yal na yàlla teg ndam li ci sa loxo ñu ku ne sa tur ak sa sant di nuyu kilifa yi si suñ ginnaaw li leen wax ñëw ngeen ci ngeen war a ñëw ngeen seen dëkk ñëw ngeen seen dëkk Gaïndé Kër Tamsir Gaïndé Kër Tamsir yaakaar naa képp ko xam ku xam Diomaye xam na Diomaye ñëw na dëkkam parce que Diomaye Gaïndé yaa ko moom soxla ko kenn bu la neexoon nga dem ba arena ba nga woo ñu ko dem la ñuy si bu la neexoon nga dem ba arena ba bu ñu yor oto bu ñu yor dara bu ñu jaree bokk fan dañu dox dem parce que yow yaa ñu ko jaral ak waa Pastef Sonko leen Sonko affaire bi Sonko leen yow ñu naa la lu bëree bëri di leen siyaare ak groupe bii nga ànd ak sa délégation bii nga ànd ak ñu ngi ciy jiital suñu mbokk yi nga xam ne mooy suñu mbàkke yi si Cheikh Thioro ñu naa la lu bëree bëri di leen siyaare di nuyu sama xarit bi sama gannaaw suñu Mamor Mbacke nuyu naa la lu bëree bëri di la siyaare di la wax suñu Mamor ñëw nga sa dëkk yow yaakaar naa Gaïndé moom doo fi gan suñu Mamor su la neexoon nga dem toog sa tool ya boo ñu waxee dañ lay uy waaw nuyu nañ leen di leen siyaare di jox ñëpp seen wàccuwaay di xam ne jogo lañ la waxoon ba léegi moom lañ lay waxaat parce que jogo barki démb ñëw nga fi nee naa la jogo lii du campagne parce que yaakaar naa ñun suñu campagne li ma la wax xam na ci dara jàll na gis nga nii day nekk loo xam ne nii yoon la ak askan wi soxla sa jëmm ak ñi nga ànd ak moo tax ngay topp ci askan wi kenn ko ne nga jox ko gëddaam ñu ngi lay gërëm pour di la sant di la wax ni nag ci dëkk bii nii ndaw ñi ñoo ma yónni dañ maa yàkkamti waxal de ndaw ñi ñoo ma yónni dañ maa yàkkamti muy seen su Gaïndé Kër Tamsir parce que yaakaar naa fii doonu tey rek lañ fi soog a taxaw yàgg nañ koy taxaw di jooy suñuy rongañ muy wadd ñuy jooy muy wadd bañ tax nañu ko mel ni Diomaye ñëw mu ñëw feral suñuy rongañ man jaaraama Diomaye damaa bëgg nga taxaw suñu service bi Diomaye damaa bëgg nga taxaw suñu service bi parce que ñun daal ñu mënta am lépp ak lu ma lim ak lu ñu la mënta wax ñun Gaïndé moo ñu ñëw fu ñu defaral Gaïndé lañ bëgg te am nañ ci yow yaakaar te yaakaar jooju yàlla bu mu tas dina wax ne doo daanaka day booy boo mën a la li ma la waxoon rek mbàccam gerte ñu bëgg dem bu dégg naa nga wax ko ci lañ toll de pour la yaa ngi bàcc de waaye mbàccam radu la ñuy xaar ñun mbàccam radu moom la ñuy xaar bañ dem ba ci urbain yi nga xam ne mbàccam radu moo gën a dal mbàccam lool nuyu naa ñëpp di siyaar ñëpp di guddal kàddu yi ndax programme yi dafa am feneen fu ko nag mbokki Gaïndé Tamsir ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu mobilisation bi nga xam ne def ngeen ko taxaw xaar ñu ngir ñu déglu leen waaye jàllale suñu message mel na ni message bi nag du gudd bala may sori ci wax ji damay féliciter le maire Diomaye Diaw ndax bari na dëkk yu jaar te fuñ dem dinañ dégg ci ñañ fa fekk askan wi ñu di koy jox ay kàddu ngërëm yoo xam ne ca la mu tàmbali di leen ko defal loolu nag nekk tàmbali ca ba muy commencé te boobu opposition lañu woon ba léegi
kon xel mën na dal ne incha allahu rabbi ki am yéene ba jox la ndékki bu la diggee añ wala reer war nga ko gëm. kàddu yi nag du gudd ndax defe naa département de Mbacké ñun li fi xew yëpp xam nañu yoon wi du gan ci ñun yàgg nañ ko wax jaar nañ ci li ñu dund la problème bi nga xam ne moom la jeunesse bi di dund tam ci ñàkkum liggéey umpuñu jigéen ñi tam li ñuy jàmbat ci ñàkk ay projet wala ñàkk ay formation wala ñàkk ay financement umpuñu li nga xam ne mooy le capital humain te le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye insisté ci référentiel bi nga xam ne mooy vision 2050 muy wàllum éducation muy wàllum santé muy li nga xam ne moom la tubaab di wax les choses les plus élémentaires nga xam ne mënut a ñàkk ci doomu aadama dafa nekk loo xam ne bàyyi na ko xel te loolu foo dem jàmba ji benn la kon yéen a ko waxal seen bopp na ngeen ko defee woon ci le 24 mars ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba ngeen voté woon pour le changement voté pour la rupture teg ko ci bopp réew mi kon li ngeen des ak moom xam nañ ko xam ngeen ko mooy jox ko une majorité à l'Assemblée nationale mu doxal ak ay projet am collaborer ak le pouvoir législatif su ko defee li nga xam ne mooy projet bi li nga xam ne mooy référentiel bi di vision 2050 te lépp defe naa li doomu aadama di itteewoo ceeb dëkk ma nga ca su boobaa mu mun ko doxal ba nga xam ne li ngeen di xaar si moom li ñu xaar si moom mu mun ci taxaw incha allah muy jëriñu Sénégalais yëpp kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wàcce kàddu yi ndax dañu war a jëm ci yeneen étape asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu waa Sadio di nuyu waa Kambel yëpp waa Kambel bëgg naa ngeen tàgg seen bopp mobilisation bi rafet na day mel ne fii jërul woon ñu fi ñëw campagne ndax Kambel moom soxla nañ seen député ba pare day mel ne Kambel moom soxla nañ monsieur le maire Diomaye Diaw yóbbu ko assemblée nationale di nuyu imam sëñ Ibrahima Niang ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax di ko ñaanal yàlla sama borom mu sàmm ko te yéene yu am ci gox bi yëpp suñu borom mottali ko di am mbégte nag delluwaat fii ci commune bu Sadio ndax Sadio dafa bokk ci taxawaayu Pastef bokk ci jëmbal projet Pastef di nuyu coordinateur Serigne Cheikh Niang Serigne Cheikh dañ lay nuyu bu baax a baax a baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu waa coordination communale bu Sadio bi yëpp di nuyu monsieur le maire Diomaye Diaw di wax ne waa Sadio monsieur le maire Diomaye fi ñu jaar yëpp wax nañu liggéeyam wax ñu taxawaayam loolu moo tax ñu suwaa ko dugal ko suñu liste département xam ne yéen ñu ko taamu juumoo leen mais ñun ñu ko taamu ci département bi juum di wax ne taxawaay bi mu am ba ngeen wóolu ko ba def ko maire ndax encore une fois monsieur le maire Diomaye ci histoire ak mos la laaj Sadio yéen waa Sadio yéen a ko doyloo ne ko kaay ñu jox la mairie bi te ñëw fi ci campagne locale yi duñ ko fàtte mukk 2022 fépp fi mas a dem liñ ñu mas a wax mooy Diomaye avant muy taxaw di laaj mairie bi dafa taxaw ci yitte Sadio yëpp village bi mas a dem ne nañu fii Diomaye moo fi indi courant fii Diomaye moo fi def lii fii Diomaye moo fi def laa kon bàyyiwul bay politique war a taxaw waa Sadio daa taxaw waa Sadio ba waa Sadio ne ko ñëw ñu jox la mairie bi kon gis-gis boobu ngeen am ci moom ñun waa Pastef gis-gis boobu lañu am ci moom ba président Ousmane Sonko wóolu ko ba dugal ko ci bureau politique bu Pastef loolu yombul kon waa Sadio fier nañ ci Diomaye mais ñun waa département Mbacké fier nañ ci Diomaye ku ñëw fii nag di nga xam ne fii dëkku diine la comme ni ma ko monsieur le maire waxee léegi kon programme Pastef bokk na ci jëmmal daara yi ak taxawu daara yi kon fii ci Kambel ku fi ñëw di nga wax tuuti ci programme Pastef ndax c'est la première fois ci histoire politique Sénégal président Bassirou Diomaye Faye fal nit koo xamante ne ko yow yaay taxawu diine ji ku ñu nekk gis loolu loolu musul am ci Sénégal c'est la première fois ci histoire politique du Sénégal tamit nga gis mouvement boo xamante ni li ko tax a jóg mooy mouvement doomu daara yi parti politique yi reconnaître ko mu bokk bonkaas ci parti yi comme ni ngay tuddee MORAP noonu ngay tuddee CPS noonu ngay tuddee jigéenu Pastef kon Pastef bu taxawee dañu taxaw daara yi war ngeen koo gëm kon du ma guddeel fii biñ fi dalee ñëw ba léegi satisfaction lañ ci am fi ngoon ba léegi ñoo ngi dox mais lu mu gën a guddi suñu xol di gën a set ndax fi ñu def li ngeen ñuy war mooy engagement ak détermination war na liste bi li ngeen ko wotal à 100% kon lii des lu ci yéen lay defee mais ci ñun ñi lay defee te incha allah rabbi 2 ans yi taxaw assemblée nationale ku ci nekk xam ne taxaw nañ département Mbacké rawat na Sadio
kon liggéey bi dañ koy continuer rek kon du ñëw fii dañ leen defal lii wala dañ leen defal laa li ngeen mos assemblée nationale bu leen doyee reconduire léegi asamaan ak seen mbokk ci muy monsieur le maire Diomaye Diaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh